ma soppal Cheikh Sidil Mokhtar ñaari soro ana soppey Cheikh Mountakha ñaari soro ñaari soro ko am ñaari soro yàgg fi teew ñaari soro ci réew mi ñaari soro yombal ci réew mi am ñaari soro ci réew mi ñaari soro yombal ci مسير الخادم على كسفي مسير الخادم على مسير الخادم على كسفي مسير الخادم على كسفي مسير الخادم على كسفي عرفت الورى سرغا وغربا تجاني بفلندي عرفت الورى سرغا تجاني بفلندي عرفت الورى سرغا وغربا ولا فمثلي فقد منصور يسابق الورى يسابق الأكوان يوما إلى العلا يكون إماما الورى والورى محمد منصور تجمع محمد منصور تجمع يا أحمد تجانيا بشهد ليلة الليلة هادية في هواك سيدي لخيتك وخطب وجودها متدافي حب الله تسري سرائر والما في ليلة الشمس يا أحمد تجانيا أمر الهيام ليلة الدلالة هادية بهوائبي الله تعالى وبركاته bokki jullit yi bokki dëkkandoo yi bokki dëkkaale yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaara ñu ngi leen di ñaanal yàlla bés bii nag bés la bés bu rëy la ci ñun képp koo xam ne si ñëw nga fi ak noo fi mën a dikkee jàmm ak salaam da nga koy fekk yàlla ne yàlla fula di la nga xamante ne moom nga fi wut maanaam ñi nga wax ne ndax nañ leen personne waa sam-sam te ñu ngi fi waa sam-sam 1 ñu ngi fi waa sam-sam 3 ñu ngi fi waa sam-sam 3 ñu ngi fi bon nag mboolem sam-sam yi nga xam ne ñoo ngi seq ak ñoom ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi leen di siyaara te kenn ku ne yebaloon nañ ci yow ndaw kenn ku ci ne waxoon nañ ko ci jàkk ji léegi mboolem délégué de quartier yi yëkkati nañ seen baat jox ma maa ngi delluwaat de nuyu ki nga xam ne mooy suñu kilifa ci délégué de quartier muy Baye Abdoulaye Dieye Baye Abdoulaye Dieye bu fekkente ne xes nañ ko tudd ci mboolem délégué yi nga xam ne ñoo ko coiffé ala kulli hal day fekk délégué yëpp tudd nañu leen bon nag Baye Abdoulaye Dieye nu ngi koy ñaanal yàlla na yàlla yëkkati ko ci fi mu tëdd ci barke Muhammad nabi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi nuyu mboolem délégation bi fi ñëw ak délégation bii ci kaw nga xam ne madame Diallo moo leen yebal fii maa ngi nuyu ñëpp maa ngi siyaare ñëpp maa ngi baalu àq ñëpp maa ngi leen yëgal ne nag conférence bi
Babacar Sylla Alaaji Babacar Sylla moom lañ ko rafaatale ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci gannaawam di ñu ngi ñaan yàlla nag lépp loo xam ne ci wax na ko yàlla na ko yàlla nangu yàlla na ko yàlla fulandi ci barke Muhammad nabi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi leen di wax nag bismillah ci bés bi maa ngi leen di ñaan it tànk bu waay ñëwee woon fii buy delloo ak moom yàlla na ko yàlla dundil bakkaar yàlla na ko yàlla dundil tuyaaba yàlla na ko yàlla dollil fan wu gudd bu ànd ak wér asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. amul ngërëmal ñaari wayjur Mansour Sy bu bindoon kaamil bi Baqara ba Naas ñetti yoon benn bi nga takk benn bi nga sangoo benn bi nga naan doo dem fenn. moo tax may wax xale yi fonk leen seen ndey yi ak seen baay yi. terew ma kenn mu am sëriñ nag ndax man dama am sëriñ ñëpp xam nañ ko ñii di kii xam na ni fii ma toog ñii di wax bu wàcc waawoon ni woon kër ni ma yabal nañ la conférence Kaolack wasalaam rek laay wax ci micro bi départ du ma leen sax jox nañ kii moo leen koy jox dama leen wasalaam rek teg micro bi départ na jox exemple dama lay indil benn exemple boo xam ni bu ma ko téye bu ma ko tuddee damay tëj foofu mooy Seydina Muhammad boo ko tuddee ñëpp wax sallallahu alayhi wa sallam moom rek moo ko am dafa am benn saxaaba bu tudd alxamata bëgg yonent bi Baye Abdou Diop lu yonent bi di def waajee ci man alxamata dem tollu diggante di sukuraat fonk gi ko yonent bi fonk moo tax mu woo Seydina Ali ibn Abi Talib ak Seydina Omar ni leen dem leen ngeen assister ma sukuraatam ñi kii na toog ci bopp bi di jàng yaasin kii toog ca tànk yi di jàngi mulki ba pare ngeen di wax laa ilaha illallah ndax koo xam ne kàddu bi ñuy mujj wax mooy laa ilaha illallah nga faatu àjjana nga jëm gaa yi xëy xool suba ba ngoon jot jàng yaasin jàng mulki wax laa ilaha illallah ba sonn waa ji mënul fexe ba wax laa ilaha illallah te gaa yi nee na ñu ngi déglu suñu waxee baat bu gën a jafe laa ilaha illallah mu capté ko wax ko gaa yi dellu si yonent bi ñu ko ñun ñu ngi bëgg a jaaxle de parce que sa waa ji ci suuf ba léegi ña nga fa mais mënul fexe ba wax laa ilaha illallah yonent bi ni dënn ba yàgg mu ni kon am na lu xew ndax jullit buy sukuraat su ko laa ilaha illallah jafee am na lu xew ngeen baal ma dafa am yoo xam ne soo koy def wala nga koy wax sooy dee doo deewee baatu laa ilaha illallah bu ko temps bi may danaa am yu ma ci wax yonent bi ni dem leen ngeen yaayam parce que yaayam a ngi dund yonent bi nee na nga ñëw wuyu ko yaayam nag xam naa ni mag la yonent bi wax loolu su fekkee ni mënul ñëw ngeen bàyyi ko mu toog ngeen ñëw jël si ma man ma dem ci yaayam ñu ñëw wax ko yaayu alxamata ni man kay maa gën a yey ci wuy ci yonent bi muy ñëw ci man mu ne nañ ko jox dokkam ñu jox ko dokk bi muy sukkootu dokk mooy mag yàpp yi mag ñi di sukkootoo bu ñuy dox pour xale yi xam mu ñëw ba ci yonent bi ne ko yaayu alxamata mu ne ko waaw mu ne ko lu mu doon jëfandikoo mu ne ko moom de ku baax la woon ku la gëmoon la day dem ci jihaad ji daana julli waaye man de bis def na ma loo xam ne duma ko baal ba yombal xiyaam yonent bi wëndeel bopp bi xam ni kaabaa ngi kóombaa ngi noonu foofu la mu ne ko lan la mu ne ko bis daal dafa génn ñëw fekk ma may xulóor jabaram xamul luñ joti mu ne tooñ sama jabar bàyyil sama jabar léegi bi ma ko waxee dafa mel ne paaka liggéey dëpp ko ci sama xol bi loolu du ma ko fàtte yonent bi ne ko baal ko mu ne ko mënuma ko baal yonent bi ne saxaaba yi dem leen taxanal ma matt saxaaba yi taxan matt mu ne gasal leen ma fee nu gas mu ne def leen ci matt bi ñu def mu ne taal leen matt bi ñu taal ba matt bi di saxaar mu ne dugg leen ci néeg bi jàppal ma alxamata dugal ma ko ci biir safara wi yaa ci xolu njuréel bi jóg mu ne ko pour lan
ñu ni ko ma lakk ko parce que jullit du lakk ñaari yoon te bu lakkul ci safara wu woyof ni day lakk ci safara wu mag wa ëllëg yowmal xiyaam yaayam ni ko kon kay boo naree lakk sama doom ji baal naa ko nag xoolu njureel baa jóg ko baal naa ko bi mu ko nee baal naa ko yonent bi ne ko bu doon dëgg ci sa xol Jibril day ñëw wax ma ko léegi mu ne ko maa ngi wàcc ki la yónni ci dëgg li ma la wax dëgg la sama xol yonent bi xoolal alxamataa ngi tëdd ci biir néeg bi yonent bi taxaw fi ko yaayam ne baal naa ko ni laa ilaha illallah saa bu yëpp dëgg alxamata papa di wax laa ilaha illallah sayyidina muhammadu rasulullah ruugi rot mu soog a andi faatu keroog bi mu faatoo bi mu ko sàngee sàngu jullee ko suul ko ci armeelam yonent bi dafa toog ci bopp armeel bi moom yonent bi ni yéen waa Medina mooy muhaajiruun ak lansaar ñaari kuréel yooyu rek la am mooy ñi mu fekk ak ñi ànd ak moom ñëw maa ngi leen di xamal bis naka tey ku dee fekk sa ñaari waajur gërëmul la man yonent bi mënuma laa tee dem safara point léegi ku yonent bi mënul dem tee dem safara kenn mën naa tee nga dem safara foofu rek laa bëggoon tëj point bi kon xale yi fonk leen seen waajur yi aku fikir bagi Serigne Saliou Mbacké daara bi la ñoome Serigne Saliou Mbacké Serigne Fallilou ko sopp Serigne Fallou Mbacké ana Baye Fallou Serigne Fallou Mbacké loxo ci Serigne Fallou ci mbër ku bëgg Serigne Fallou yëkkatil say baaram ñu màggal Serigne Fallou سيد الهادي ما نقصد فيه دعاء سيد الهادي ما نقصد فيه دعاء عرفت الورى سرغا وغربا تنجاني بفلندي عرفت الورى سرغا تنجاني بفلندي عرفت الورى سرغا وغربا ولا فمثلي بدل منصور يسابق الأكوان يوما إلى العلا يكون إماما الورى محمد منصور تجمع محمد منصور تجمع jërë ngeen jëf alhamdulilah mbokk yi kii dugg si léegi mooy soxna Maymuna Jonn sànq bi maas dee wax soxna si la doon gërëm soxna si la doon gërëm di ko sant ci biñ ko seetee taxawaay yi mu def ci seen kanam ak jàppale yi mu leen jàppale mooy soxna Maymuna Jonn bu soxna Marème Faye Sall moo nekkal soxna Marème Faye président de la république fii ci Yëmbal bokk ci conseiller président de la république di suñu xarit di suñu wëllëre di suñu soppe di suñu séddoo di nit ku baax nag parce que jigéen ñi xamuñu ko woon man maa leen wax dem leen ngeen seeti ko muy nit ku baax dafa amoon contretemps waaye kon balaa nit ñi di dem dina ñëw ndax baas bi fii yëpp daf feesoon teel ak nit ci suba ba léegi waaye li ma amal solo rek teraanga yi nga leen defal maas wax na ko ci kanamu ñëpp kon Maymuna ñu ngi lay tatagal bu baax di la wàccee ci biir mbooloo mi tubaarakallaahu di la ñaanal yàlla jàppale la ci barki yonent bi alayhi salaatu wassalaam conférence yi ma doon annoncé moom lay defal conférence le 24 avril loolu nag invitation bi moom du leen invité man mii maa leen invité ndax
moom mënoon naa bañ a ñëw tey ndax xam naa ni mi ngi woon ak mbooloo sànq bi may wax ak moom mi ngi woon jàpp kilifa la ñu koy soxla bari na waaye maa ko sisir ni ko boo noppee rek nga ñëw ci mbooloo mi ñëw na nag ànd ak délégation bu am solo ndax arab mooy wax ni rubba rajulin ka ëlf rubba ëlf ka ëf dafa am benn nit boo xam ne dafay représenté junni nit am junni nit ñoo xam ne comme zéro moom mii nag ak ñi mu àndal kenn ku nekk mën nga représenté junni nit ndax seen am solo ak seen dayoo ndax xam naa leen su ko defee mi ngi nii maa ngi koy booleeg yéen donte xamante naag Maymuna Balde mi nga xam ne madame Balde nga xam ne mooy seen lépp waaye kii sama jigéenu bopp la soxna Maymuna man nag fekkoon nga ma conférence ba daaneel bay waaj a joxe kàddu gi dama leen seen rek ni Umar na la dugal yëkkati benn way nga dugg maa ngi doon delloowaat kàddu gi waaye maa ngi delloo kàddu gi waaye balaa may delloo kàddu gi maa ngi lay ñaan ñi ngay mbooloo yi ngay terale di leen jàppale ak di leen may ay billet màkk maa ngi ñaan nga booleel ma ci sama jigéen ñii bu la ko yàlla joxe ñii bëgg naa nga booleel ma ci ñoom jàppale leen ci biir ak ci biti loolu rek laa doon wax ñu ngi lay sant ci ñëw bi parce que xam nañ li nekk ci sa kaw ak ci sa gannaaw yëpp xam nañ ko xam nañ fi la Marème Faye Sall teg xam nañ fi la président teg xam nañ ko yàlla jàppale la suturaal mbooloo mi jullit nit nag su amee nitam ku baax su koy indi fi mu am rek la koy indi te man fii laa am sam-sam laa am yëmbal la ma fay conférence ak la ma fay siiw ak lan ma fay tàntal ak dëkkuma fa nag fii laa dëkk bu ma sañoon nag teraanga bu may am man bu ma ko xëccee fii laa koy indi fii ci sam-sam sama daaraa ngi nii fii laay jàngale fii laay xëye fii laay gont fii laay wàcc loolu rek laa doon wax boo demee tamit nga nuyul ma sama xarit sama soppe Thierno Diop da nga koy ñaanal yàlla moom it lu mu mën ren ba déwénee yàlla mën lu ko ëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak suñu tuut tànk bi yàlla taxawu ko taxawu mbooloo mu jullit kii toog mooy suñu délégué de quartier Ahmed Sow la tudd Ahmed Sow suñ jàkk ji nekk fii imam Mass kee moo ko jiite mooy borom garaam bu beex ba ñëwoon na keroog ñii nga gis ñu toog ñëpp ñooy notable quartier bi ñii ñëpp ci quartier bi lañ dëkk ñëpp ay kilifa lañu ay mag ñu baax ay nit ñu yiw ay nit ñu sell jigéen ñaa nga nee toog ki nga xam ne moo jiite jigéen ñi mooy soxna Absa Ba moo leen jiite waaye suñu ndey ji nekk fii mooy yaa Umu Sow ak maire Awa Jaxate maire Mati Ñang maire Gañ Siri maire Awa Joom tubaarakalaw ñooy nday koñ bi fii ak maire Faala nday Ngom tubaarakalaw maire Awa Sëy maire Maawa Sëy ñooy suñuy ndey fii ci koñ bi ñooñu tamit ñun ñëpp ñu ngi leen di présenté xam naa ne incha allah dana am beneen jataay boo xam ne jataayu xàmmeekonte la waaye tey jataayu nga ñëw rek ñu tatagal la kontaan su ko defee ma delloo kàddu gi Mass mu dalal la jigéen ñi tamit ñu bëggoon def ñu def ko waaye maa ngi ñaan lépp ñu def ko rek balaa 6 heures gi di tagal ndax jullee gu ñu tàkkusaan te muxtaar bi laay bañ wasalaamaaleykum muxtaar bi laay bañ ma jeex wasalaamaaleykum wa rahmatullah imam Cheikh Tidiane nag maa ngi koy yeewi parce que moom sànq ba léegi mi ngi may ñaan pour ma yeewi ko gan gi rek laa doon xaar ndax bëgguma kilifa ñëw te fekk fi ay kilifa ngeen baal ma rek ñu sànni ko ay kàddu mu sànni ñun ay kàddu ñu ñaan yeewi jotaay bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Oustaz Pape Makhtar yow li xale yi wax buñ la amul woon dañ lay créé buñ la amul woon nit ñu mën a def day metti waaye danañu la wuti kon bi ñu la yàlla joxee di santaat yàlla bu baax imam ñu lay ziar bu baax ñu lay gërëm di la sant la ñaanal yàlla yàlla taxaw bi day sëriñ de kontaan nañ ñu dem seeti ko waaye ñu def yëfi mag booy seeti koo xamul muy kilifa da ngay laaj bala ngaa dem da ngay gis nit ne ko waaw ndax diw fi la dëkk ñamu dëkkal nga naan kii ndax diw fi la dëkk ko defee ka ñu njëkk a dajee ba tabarakallahu moo ñu ne waaw fii la dëkk ngeen tourné nii rek këram a ngi fii soriwul ma jàpp loolu man noppi ànd ak ñi ma àndal rek noppi waxuma leen dara ñu tourné gisaat keneen waaw këram ñu ne la soxna ma këram a ngi nii
bi ñu ñëwee ñaari kër yi dend ñu naan kër kan kii la ci wala kii am ku taxaw fële la ñëwee ku leen laaj soxna may mun na jon këram a ngi nii mu ngi nii ñu daal di ñëw taxaw ci buntu kër gi ma ne alhamdulilah rabbil alamin waxuma kenn dara daal di gis ñu fëgg kër gi xale yu génn xale yu yaru mu yar njabootam ñu fëggee ñu ñëw dalal ñu daal di ñu tër yéegal ñu ci kaw mu duggee rek dama ne alhamdulilah rabbil alamin man de ma doon seet gis naa ko daal di dugg ci salle bi ñu toog ñu dalal ñu yàlla dogal mu nekkoon en communication mu xaw a jël temps tuuti ñëw jéggalu ñu ñëw ak yaroog dal ak tey wax ak ñun moom laa doon wax léegi oustaz di ko junj di la wax ne la mbaax boo mbaaxee yemali si sa bopp baaxoo bu yemee ci say bokk baax nga waaye góorgóorlu woo bu yemoo ci say dëkkandoo baax nga waaye des na bu jàllee nag raay moom laa doon junj sànq di leen wax ne leen raay bu demee ñaari miiru raay bi egsi fii dégg nga ñun moom mi nitewul fii politique seen la nag ngeen dimbale ñu ci li may wax ngeen bàyyi ko xel politique seen la mu ngi nekk commune commune Yeumbeul Sud commune Yeumbeul Sud foofu lay milité dégg nga ngeen bàyyi xel li ma bëgg a wax kii dafay nit ku baax di nit koo xam ne dafay def social te ñun boobu bu ñu gëstoo ci moom ki la ñu door a xam mooy kan di dala kii dafay jël ay doomi jàmbur yoo xam ni seeni loxo jotul seeni ginnaaw mu di leen jàppale di leen jongal kii moo fi def lii kii moo fi def lii ma ne alhamdulilahi rabbil alamin ñu mel nii le président de la république war a jox yenn fonction yi jox leen yenn responsabilité yi doole leen kattanal leen ndax leer nañu ne kii luñ ko mën a fal tey ak ndombo tànk bu mu mën a am bu quitté fii di dem di feneen am na responsable politique yoo xam ne nag ñoom ci koy cuuc la ñu yor bu ñu coowee ba cof gunóor dañuy dem làqu wëri biir ca gannaaw miir ba la ñuy làq lekk ko ba mu jeex ñu ñëw àndaat ci coow li waaye doo gis mukk ñu nekk yor ndomboy tànk jàkkaarlu nit ñi kon kii ku ubbi buntam la nit ku baax la duñu xale mag lañu juñu jaay kenn li ñu gis la ñuy seede ci moom yal na yàlla gën la jàppale gën la taxaw kontaan nañu bañ fa ñëwee keroog la ñu gis dafa dal suñu xel moo tax loolu lañ doon seedeel mbooloo mi di leen ko wax Pape Makhtar Sylla li mu wax moom doy nañu wala fay wax ne ku la doy ku ko doy na la doy moom doy nañu boo ko doyee doy nga ñu waaye nag yéen jigéen ñi kii dafay am jamono boo xam ne du ñàkk moom mu soxla leen gor a koy fay bis boo xamee ne soxla na leen ci wàllu mobilisation xam nga ni kii voté wu leen commune am fii ngeen di voté waaye bu leen soxla ci wàllu mobilisation dañ leen koy ñaan li lay war a suuli jàppale leen ko dimbale ko dooleel ko kattanal ko ndax dooleel ñu mel nii mooy dooleel sa bopp dégg nga conférence sam Pape Makhtar wax na ko sànq moom moo koy taxawee bëgg nañu ñun ñëpp du ma ne sax dem leen waaye ñun ñëpp nañu mobilisé wu dem ba mu xam ne ñun fasante nañoo moom coloré te coloré kooku fas ñun yéene dindi ci lu toll ni tarfatal ay ni yàlla na ko yàlla dooleel yàlla na ko yàlla kattanal confiance bu président de la république am ci moom yàlla na yokk yàlla na ndombo tànk yokk digganteem ak soxna Marième Faye Sall yàlla bu ci seytaane am yoon lii ñu ngi leen koy seedeel fasante nañoo moom coloré fasante leen ak yéen coloré lu coloré gi bu ko dara yàq ay kàddu la rek liñ ci doon dolli. wa asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. li tax ma jël kii bi haut-parleur bi dama bëgg a barkeelu soxna sii nag nee na mi ngi leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nee na yumpaañam Maymuna mii ñuy wax nee xamuñu ko de man maa ko xam. nee biti mbuub sa goro ak sama maam nee ñoo daan ànd nee man la nag doomu koddu ngam nee muy def fa mu dëkk ca yëmbal ga mu dëkk nee am fa fulla am fa fayda képp koo xam ne nii jeeg bu ndaw nga nee coiffé na la jàppale na la day ngay jàppale sa borom kër di jàppale sa njaboot nee bëgg nag sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam nee sama maam Adel Ngom daan ànd ak sa yaay ca kaw la di politique nee kon nag loolu yàgg na nee yumpaañ nag ma lay xamal ni fii nga ñëw fii laa dëkk
ànd ak taan ab saba ak ne ànd ak taan ab saba ak mbooloo mi ci seen géwal ne nekk seen géwal am nañ la am nañu la te duñ la bàyyi mukk maa ngi fii maa la fi nekkal ak mbooloo taan astu ñi la fi nekkal nga jàppale ñu te yàlla rek tax barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikhul Khadim kon dañuy wax ne boo amee gan danga koy teral teeru ko tatagal ko waaye nag daf nañu neex moom li nga xam ne moo nekk ci moom mu génnee ci doonte tuuti la sax saafoonteeg ñun nuyoo ak yéen fasanteeg yéen coloré te xëy na loolu mënuma koo wax moom ci boppam mooy génnee ci gémmiñu boppam fasanteeg yéen coloré ba ko Maymuna Balde defee rëccuwu ko ndax fa tabarakallahu boobu ba léegi daliwu leen ginnaaw mu xam ne mbooloo mi mu jàkkaarlool mbooloo mi ay mbooloo nit lañu mbooloo yu gor lañu mbooloo yoo xam ne bu ñu jàppee duñu bàyyi damay wax ne jigéen ñi ŋar lañu ŋar ku dégg wolof ŋar xetu melentaan la boo xam ne daa xees boo demee sax xalpulaar la waaye buy xeex day matt bu mattee boo ko jàppee bopp day dagg bàyyi yaram ba foofu bopp bi continuer di matt yal na yàlla boole leen nag soxna si ngeen jàppanteeg moom yàlla bu ngeen am lenn lu ngeen rëccu seen diggante moom bi jaay seen diggante salaamaaleykum. waaw asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gan gu tedd danga koy teral nan ngay teralee gan gu tedd mooy bu yegsee nga dalal ko mu toog danga koy déglu soo ko dégloo suy dem mën a am lu mu yóbbaale yow it booy dem mën a am loo yóbbaale kii di ajaratu Maymuna Jonn yëg parsi la lool am fu mu ko teg lool xëcc ko ci bësam ne ko yaay sama lépp bés bii may tàntal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kan moo koy waxtaane oustaz Pape Sylla ak amal njëriñ Sénégal yemul Sénégal rek macha allah bëggul ma yëkkati kàddu lu bëri ci moom waaye jërëjëf oustaz su ko defee rek ajaratu Maymuna mu yëkkati kàddu fekk si mbooloo mi nga xamee ne nii ñooy mbooloo sam-sam te soxna yu baax yi jiite ko ànd ak seeni càmmiñ mu di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ne mi ngi leen di nuyu bu baax ne gannaaw ba mu sante yàlla julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne mi ngi ñaanal ay ñaari waajuram yàlla yàlla xare leen àjjana amin yaa rabbi ak képp kuñ fa fekk ak kuñ fa fekk ne di nuyu nag soxna yu baax yi ci dëkk bi ne di nuyu nag imam ak délégué de quartier yi ak notable yi topp ci gannaawam ñëpp ne di nuyu sama càmmiñ sama xarit oustaz Pape Sylla ne di ko ñaanal yàlla yàlla bàyyi koog sagoom amin yaa rabbi ne yàlla yàlla sàmm la oustaz Pape Sylla ndax Pape Sylla ne ku mel na moom ne dafa baax ci société bi baax ci mel na nag ñu mel na ñun ndaxte ay waxtaan ak ñun ne di ñu teg ci yoon ne di ñu delloo si ne kon nag ku mel na oustaz Pape Sylla boo ko amee ne danga koy sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man day képp ku may ñaanal ne yàlla na ma yàlla bàyyi ak oustaz Pape Sylla ne ak ñu mel na moom ci dëkk bi ne tey nag man Maymuna xam naa lool waaye ne conférence yi tamit bari na waaye dama toog di xaar sama oto ne ñi mu yóbbu woon ne ma ne bu ma fi nekkee di xaar sama oto naa ne ji ñun jug ñu dem ndax diggante bi xat na ne conférence bi fu tasee te yegguma fa ne kon de duma am lu ma neex ne nag di sant yàlla bu baax di la wax ni Pape Sylla ne ñii nga ma dénk ne dinaa leen téye comme sama njaboot ya ma doon àndal ay at ya ca gannaaw ne ba ma Marième Faye Sall joxe ay kalabaas ne jigéen ñam ma boole loon ñoom Ndey Ngom Gueye ne dama jug daal di jël jéggi raay bi ñëw montel leen fii
Calabas te monte ne bokkuñu Yëmbal booba ba tey amul lu may def te boolewuma ci ñii nga xam ne mooy ñoom Ndeye Ngom ne li oustaz Pape Sylla wax dégg naa ko ne incha allahu rabbi ne ci kàttanu yàlla ndax yàlla lim daan teg sama loxo ne lu jëm ci ay billets ak leneen loo xam ne nii soxna yi dañ koy soxla te da leen ciy dimbali ne incha allah bu soobee yàlla ne lu ma ci am dina ko ñëw bokk ko ak yéen ndax soxna yi seen jëmm ne ak jëmm kii di càmmeñam di oustaz Pape Sylla ne di ñaan yàlla nag ne moom it li ma mébét ci Pape Sylla waaye Yëmbal mébét ko ci Pape Sylla ne yàlla yeggale ko ñi ñëpp wax amiin ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Pape Sylla di El Hadji Pape Sylla nee na bu mu demee Màkka tase nañu fa ne mu ànd ak soxna Marème Faye ne wax dëgg neex yàlla ne mi ngi ci lii de waaye man it mi ngi may jàppale ba ma yëg ko ne fa ma tolloon ne ba ma ko xamutoon ak ba ma ko xamee ne fi ma yegg si léegi ne man yegg si xam naa ko Pape Sylla xam na ne yàlla xam na ne ku dëkk ak oustaz Pape Sylla di ko séen danga koo xamul waaye ñun ñii de ñun xam nañu kan mooy El Hadji Pape Sylla ne fu ma woo lu ma jàpp dama koy bàyyi ne lu ma ji la moom xam na man xam naa yàlla xam na kon nag ne na ko gàttal noonu ne di leen ziar bu baax ne di ñaanal soxna yi ne seen conférence bi ne yàlla na yàlla def bañ ko yóbbu stade wala ñu yóbbu ko grand théâtre mu gën a yaatu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wax na ko léegi bi ñu ñëwee ne ba ngeen ñëwee ci seen kër ci këram di ko wax conférence bi wax na leen ko nee naa leen su demee nii ne maa ngi yéen ñooy ànd conférence bi di ko dox waaye du man rek maa ngi ñëw dugal sama loxo dinaa leen jàppale ànd ak yéen bu soobee yàlla lu mu mënul fu sama loxo yeggul dinaa fa yeggaleeg ñeneen ba ñooña ma leen di yóbbu ca ñoo ñu dugal ci seen loxo booleeg moom it mu dugal ci loxo mu gën a sakkan yàlla def ko ne ba ngeen am yëg-yëg ba ngeen xam ne yéen bokk ngeen ci soxna yi ngeen xam ni kuréel yi nga xam ni soxna yëpp bokk nañ ci bu soobee yàlla dina leen fa yeggale yàlla ñu yàlla lafal cat ne di leen invité waat ne le 24 incha allah jërëjëf soxna si ma dina yëgal man tamit le 7 mai damay sargal sama mbokk imaam yi sëriñu daara yi bilaal yi chef de quartier yi ak mboolem jullit yëpp di ci invité oustaz Pape Sylla ndax dama ko cee soxla oustaz Pape Sylla tubaarkàlla soxna si nag doonu gën a muuse Pape Sylla nee na fii laa dëkk de Pape Sylla suñu Pape Sylla la waaye tubaarkàlla suñu cër yëpp nag delloo nañ la ko ndax Pape Sylla ñëpp la jërëjëf macha allah kon nag kàddu yaa ngi noonu waaw man moom macha allah maay communicateur bi bokk ci géwélu koñ bi xam nga yooyu da ngay leeral sa bopp nag day dafa am solo. waaw jërëjëf lii la ñu soxla woon ndax wolof dafay wax ne dama ne june moo gën a wér nee na mënoon leen wax ne leen soxna si nee na nangam ak nangam waaye nag fa tabarakallahu comme yëkkati na kàddoom kàddu gu mu yëkkati nag mooy kàddu gi mu fasante gi yéen kóllëre wax naa leen ko sànq bu ngeen gën a gore ci dara da ngeen di jàpp xam naa ni ngeen di xeexe bu ngeen jàppee du ngeen bàyyi kon yàlla jàppale leen ngeen jàppale ko ñu jàppale ñu ñëpp jàppale seen bopp su ko defee oustaz dafa amoon soxna yi nga xam ne ñooy magul dëkk bi dañu yóbbante woon sànq ay cant jëmale ko ci seen doom yi jëmale ko ci yow ak gan ñi ñëpp waaye dañu ne ñoom daal wax dëgg fa yàlla kontaan nañu soxna Umu Sow
dégg nga soxna Ndey Njaay Géen dégg nga ñoom soxna Awa Jaxate soxna Awa Joom ñoom Maawa Sëy comme ni ma ko limee woon sànq ñoom ñëpp kenn desut dañoo tënk seen kàddu jox ko soxna Umu Sow ne ko jotali stage ne ko jigéen ñi nañ leen sant parce que liñ leen sant ñu ngi koy def te gëm nañu ne ñii bu soobee yàlla danañ yóbbu koñ bi foo xam ne ñun amoon nañ yéene yóbbu ko fa te mënuñ ko fa yóbbu wala àggale wuñ ko fa waaye ñoom ñii ñu gis ni ñu taxawee ak ni ñu juboo ak ni ñu àndee leer nañu ne lépp lu ñu soxla bu soobee yàlla danañ ko def ci koñ bi kon kàdduy mbégte la kàdduy cant la di ay kilifa kontaan ci seen i njaboot yëkkati ko ne dañ koy delloo ci seen i njaboot waaye nag am nag sant bu ñu sant boo xam ne dafa am fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem muy sa diggante ak ñoom nee nañu seen doom nga te wallahi taxawe nga tànk yi taxawe nga ko ba mu mët sëkk te seen i njaboot taxawe nga ko ci quartier bi taxawe nga ko ci yar ak teggin ak sutura boo leen jox boo xam ne xam nañu yëg nañu seen xol ne kii suñ doom ji def nañ ko doom joo xam ne doomu xol la waaye du doom joo xam ne ji rek doomu jëmb la kon ñoom ñoo la bëggal seen bopp waaye it tamit loolu yaa leen ko won yaa ko doxe yaa ko waxee quartier bi nit ñi kenn moomu leen ni nga mel rek lañ lay jàppee ba tabarakallahu oustaz yal na yàlla yàggal la fi yal na yàlla yokku la yal na yokku xam-xam bi ndax leer nañu ne rek ab lamp nga boo xam ne da ngay niit rek da ngay niital nit ñi ñu topp sa kaw yàlla boo am lu la fakastal yàlla nga àgg ni yoon kon loolu ñoo ngi koy ñax di ko ñaanaat ci turu mbooloo mi yëpp ci turu kilifa yi nga xam ne ñoom la yàlla dogal ñoom it ñu jiite quartier bi délégué da Balgérie délégué da ba ñu ngi lay nuyu di la ziar dégg nga daf ñoo dab waaye ñu ngi lay ziar bu baax yow it ko baax nga doo tànkam lu dara ñu amoon réunion xëy na loolu moo waral mu وابن عوف وسعد وزبير وطلحة كعثمان في الإسلام والإيمان على نبي وعلي أجمعين سلام ربنا دائما عام بسببه ثم كن عوف وسعد صعب يا لخيتكم صعب يا لخيتكم صعب يا سكين محمد صعب يا وجرا محمد صعب يا جرا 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 مصطفى كنا بجارة محمد كنا بجارة محمد يا جارة محمد رسول الله محمد يا بجارة محمد خير الناس الله محمد مايسا يا جارة محمد جارة محمد جارة محمد Kutusa bayaruduna kutusa bayarama kutusa bayarama kutusa kuna bijara Mustafa kuna bijara Mustafa kuna bijara kutusa kuna bisaidina Muhammad kuna bijara kutusa bayarama kutusa bayarama kutusa bayarama Bismillahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim yal nañu yàlla lafal cat te yal nañu yàlla musal ci seytaane musiba ak balaa déggu ñaaw ak gàtt fan ñoo ngi sant nag suñu waajur yi nga xam ne ñoom lañ fekkoon fi ci Sam-Sam ñu boot ñu tette ñu jàngal ñu mbaax kooku maa ngi ciy jiital suñu yaay ja Aysata Aaw Màkka Demba Racine moo ñu dalal baax fii yar ñu muy yaay Afsatu Ba teg ci sama yaay meer gën siri saw teg ci Awa Jaxate muy suñu ñetti yaay yoo xam ne nii ñoo ñu dalal fii jàngal ñu baax ñoo ñu jàngal nu ñuy liggéeyee ñoo ñu jàngal nu ñuy jàpp ay nit ñoo ñu jàngal nu ñuy jaamoo suñu borom ak suñu jabar Awa Joom ñu nekk ak ñoom nag dëkk ak ñoom fii dëkk gu baax gu rafet
ak suñu yaay Umul Saw ñu dëkk ak ñoom fi dëkk gor ñu ànd ak ñun nag di ñu teete ñu mënaguñu dara muy Absatou Ba mi nga xam ne moom la yàlla teg tey ci bopp koñ bi yàlla na sax yàlla na yàggit te bu yàggee yàlla na nga wér ak mboolem jullit nag ñu nekk ak ñoom nag ci koñ bi te dara ñaawu fi nag ñuy ànd ak ñoom ba suñu ustaas Pape Sylla mii ñëw fekk suñu fii dugal ñu nag gën ñoo dugal nag ci diine ji gën ñoo jàngal ci lislaam bi it gën ñoo xamal sëñ Babacar Si mooy kan ak maam Alaaji Maalik gën ñoo xamal it suñu sang bi Sëriñ Touba mooy kan ak sëñ Fallou Mbacké yal na sa jàmm yàgg Sylla yal na nga fi yàgg te wér ñu fekk ko ñun ñëpp tal ko su ma limee na damay juum waaye kontaan nañu di wax conférence bii nag yal na koy yàlla ak yonent bi fulandi ci barke Alaaji Fall at bu ñëw rek yal na dàq at yii paase ñu ngi sant ñëpp nag di sant suñu gan ñii di sant suñu mag yi di sant suñu càmm di sant suñu borom kër yi di sant suñu borom kër yi nag ndax ñooñu may doole bu ñu war suñu borom kër yi kon duñu man dara ndax bu nee borom kër dañuy organiser fii natt bu borom kër a bañee duñ dem bu nee borom kër dañuy organiser fii conférence borom kër a bañee duñ dem kon nag ñu ngi sant suñu borom kër yi ndax ñooñu dooleel yal na seen jàmm yàgg yal na leen yàlla dimbali yàppal ñu njaboot sëñ Mass xale yii jeeg ji ndaw ji nga xam ne suñuy rakk lañu suñuy doom lañu suñuy xarit lañu di suñuy goro ñoo yónnee cant goo xam ne ci waa koñ bi am na fu mu commencé waaye amul fu mu daaneele lépp loo xam ne nag man lu ma ci wax la lu juum rek man la waaye du ñoom ñii dañoo sant lool ne cant gi dañ ciy jiital nag Absatou Ba moom lañ ciy jiital ak Binta Kase ak Kaja Dem ak Jama Faal ndax nag cooli ñoom la ndax bu ñu organiser tour bay organiser bale ba ci organiser ak conférence yàlla ak ñoom ñii ñoo tax ñoo ci taxaw temm nag mu jaral leen lu ne nag ñuy jóg muy naaj ñi ngi jóg muy taw ñu ngi jóg muy sedd ñu ngi jóg tàyyeeluñu tàccuñu daajuñu man mi nga xam ne damaa sori moom dama leen a bàyyi woon ak lépp waaye nag ñoom ku leen bàyyi lépp ñu def lépp ndax doy nañ ci lépp Absatou Ba jeeg di wax ne bañu sante yàlla ak yonent bi nee na ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla yal na la yàlla yokk ba nga yëg ko yaa mbooloo mi nga àndal yëpp dañoo xam ne da ngaa bëgg Serigne Babacar Sy sa xol loo am lu ne rek Serigne Babacar Sy moo la ko gënal si Malick bëgg rek doromaan aram loo kumba caam loo am rek Serigne Babacar Sy moo la ko gënal képp ku lay nax te naxare ci Serigne Babacar Sy di nga nangu di nga joxe sa alal ci Serigne Babacar Sy di nga joxe sa doole ci Serigne Babacar Sy koo àndal bu ne bëgg naa Serigne Babacar Sy rek bëgg nga ko daa fekk nag bañoo kenn sax waaye nag Serigne Babacar Sy moom nga doyloo xale yi nag andil la di suñu jabar yu rafet yi andil suñu Babacar Sy mi yëkkati ko Serigne Babacar Sy ndax nit ki kat soo koy may dara wala nga di ko jox dara danga koy jox li mu gën a bëgg bu dee fayeen da nga leen jox ab ceeb bu dee seeneen yi nga jox leen mburu waaye booy jox waaye Serigne Babacar Sy danga koy jox bëkkëri doromaan nii aram loo kumba caam Absatou Ba sa jabar yi sa rakk yi sa xarit yi ñoo la jox Serigne Babacar Sy mii te nag di ñaan yàlla nag yàlla na la jig di ñaan yàlla it yàlla na ràpp ak jàmm da nga ràpp la ko góor gi kenn tëggaayewul nee na tonton Mass Sène ak Samba Diallo mi nga xam ne moom sama rakk la sama lépp la li moom déggoo ma ne ko Pape Sylla da koo tooñ sànq ne moom Mass bu góoru mbootaay amoon ma ne ko yéene góoru mbootaay ma ne ko loolu yàgg na ci Samba Diallo ndax Samba Diallo loolu moom ñoo xam Ami Mbaye soxna Ami Mbaye
may mun a nee na mi ngi lay nuyu bu baax di jarbaatu Thierno nee na mi ngi lay nuyu bu baax Ami Mbaye kaay moom mooy géwélu koñ bi kii mooy suñu géwél bu baax la nag mi ngi lay nuyu bu baax a baax nit ku baax la nag nee na mi ngi lay nuyu di la ziar bu baax yow Ami Mbaye lu yàgg la li nga wax léegi Adal Ngom ak sama yaay ñoo nekkoon ca Kaolack di politique kon su ma ñëwee fii tey nekk fekk sa yaay yëf yi nag du hasard tey ma ñëw fii fekkaat fi Ami Mbaye kon nag Ami Mbaye maa ngi lay nuyu bu baax sama xel day gën a dal macha allah yàlla lafal ñu tet yàlla gën ñu jàppale wax ji dama fattu ba saliyewuma la loolu moo tax ma ni parce que naa sant Ami Mbaye bi nga xam ne kóllëre laa am ak moom ak yaayam nag lu yàgg dëgg la ci say maam ak samay waajur kon jërëjëf. ku baax la nit ku baax la su ko defee nag ñëpp tàllal loxo yi ñu jox imam Mame Gor Sall ñëpp wax amin mu ñaanal mbooloo mi imam bismillah. Papa Sy lañ bokk def ñaan am benn bés góor gi sant ngiraan sa combat ngeen déglu imam joxe ñaan ñu yeewee sa combat dafa xëy jox taalib bi naka defal ñaan mu jàng Fatiha ak Falaq ak Naas ma wax déedéet del jàng Al Nasra ak lii laa fi Quraysin ak Ixlaas ak Falaq ak Naas saa ji dina faju sa poos na def dara bon nañ jàng loolu Al Nasra lii laa fi Quraysin Falaq ak Naas salaatu Fatiha yàlla jàppale ñu. waaw kay Baye Mass Samba lii soxna Maymuna moo ko jox jigéen ñi boole xeeb ko bu baax kenn ku nekk xam na ni ñoom bis bu nekk daan dem lu mat fukki conférence te conférence bu nu dem bëgg fa bàyyi dara waaye incha allah li wolof di wax ni bu ndox jeexul waaxu sil du jeex incha allah si kàttanu yàlla dina loolu moo ko jox jigéen ñi boole xeeb lool di ñaan yàlla incha allah li yàlla daan teg ci loxoom yëpp ngeen ñaanal ko yàlla teg ko ci loxoom ba teg ci loxoom bu ko ëpp dana lu mu am dana ko bokk ak yéen lépp lu mu am rek dana ko bokk yi xaw ma nag lu mu amul wolof nag day wax ni nit mën naa wax lu mu amul waaye du joxe lu mu amul waaye kii nag du wax lu mu amul du wax lu mu mënul bu ko def xam naa ko baax bu ko defee loolu laay seede rek ci moom bu ko defee loolu moo ko jox jigéen ñëpp boole xeeb ñëpp tàllal rek ñu déglu suñu bàyyi Mame Gor Sall mu àggale ay kàddoom joxe ñaan gi muy ñaan joxe ñëpp ni amin ndax mag mu yiw la mag mu baax la bismillah. bismillah dañuy def ñaan rek. ñu def ñaan ñëpp di wax amin. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi dafa wax ne wallahu fi awni alhabdi ma daama alhabdu fi awni aqi moom mii ne moom la def comme loolu la def na dañ ko bàyyi yàlla fay la nañ def Al Nasra lii laa fi Quraysin Ixlaas Falaq Naas kon te ko am aajo dugal sa aajo ci biir yàlla ñuy dégg yàlla faj son aajo lii ñu commencé yàlla nañ ko commencé bismillahi yàlla na xàgg si alhamdulillahi rabbil alamin bismillah nekk de jàng Fatiha Al Nasra jàng Alam Nasara lii laa fi Quraysin jàng lii laa fi Quraysin Ixlaas jàng na xulu allahu axad ba mu yegg Falaq ak Naas jàng Falaq ak Naas salaatu boo mën a julli nga julli salaatu boo mën a julli nga julli ci waaye tool di wax amin amin ya rabbal alamin في سدر مخدود وطلح ممدود وسل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرس مرفوعة
subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. amiin yaa rabbal